bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. desuwaan nañ ci ndénkaane sëriñ bi di wax ne wa kullu man waafaaka lijtidaai fasbub alayhi mataral ataai in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari. mu ne képp koo xam ne ñëw na fi yow ngir di wut lu mu am, su fekkee ne bokk nga ci ñi nga xamante ne am nañ, nee na nga sotti ci kawam tawub may, maanaam na nga ko may lu bari la ci jublu. bu fekkee ne dangaa doon ku am daal, nit ñëw ci yow di sàkk lu mu am, nee na nga sotti ci kawam tawub may, na nga ko may lu baree bari, waaye bul doon mukk koo xamante ne day am alal ba pare di ko rënk jëme ko ëllëg ngir ragal lor, jàpp ne daal bu joxee alal ji te yàlla tax ëllëg du ko mën a amati, wala boog day tax bu ëllëgee bu amee soxla du ko mën a faj. mu ne bul mel noonu, bul rënk alal ngir loolu. li annahu subhanahu taala huwa allazi ataaka zaakal maala, ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom moo la jox alal jooju ngay jox waa ji, moo la jox alal ji. te fa haysuma aksarta fihi talafa li wajhihi ataaka jallal xalafa. saa boo dee def nag maanaam li nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala jox na la ko nag, nga koy dépassé waat ci aw yoonam di ko joxewaat te moom rek mu tax, yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana la jox alal ji ko wutu. kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy dénkaane sëriñ bi. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. in uridu ila al islaha ma staraxtu ma tawfiqi illa billah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.